plus beau cadeau de l'année ma wax ak mom contane mo no yeen ndax ñaanal len mom ma wër ba ñibisi man ko lool sax la yalla di def vraiment ñu ngi lay ñaanal yalla nga wër yalla nga delu ci wat dal parce que on a besoin de toi doyelu ñi ci yow et tout ñu waxtaan vraiment waxtaan bu neex sax kon li bet na ma xalaatuma ko dal biñ mako waxe julli takusan sax mënuma ko xawma luma julli ba selmal ba ñew fi dal bima waxe ak mom aussi ma passe ko sama dom bu goor bo xamne il fait partie de ses fans momit mu contane ba dene mom mama man lima jot jul ma ngi ci contane ba munuma ka sax exprimer da mané ko mais nañ ko ñaanal rek mu ñew ak jam bo chaque semaine dina ñew budo di demander ay nouvelle am ak yoy mais vraiment degi bet nañu takna momit de bet na ko parce que il aimait vivre dafa bëggoon dundu dal bëggoon dundu sank ba legi ma ngi deug lima soulager sax moy ma ngi deuglu RFM lay jaw la deug vraiment ñukoy defal hommage ñom ministre Malick Gakou le ministre sortant Ablaye Mactar Diop ay xaritam vraiment témoignage yo xamné vraiment man ça me touche droit au cœur dal té vraiment amna yaakar ci mom ñu koy ñaanal yalla yalla na xippé aljana yalla nako alakhiram gënal fi mu joggé yalla na rëccu sax lum fi doon yaggé wa njabotam ji yalla ci yalla tek loxo jabaram yalla ko yalla may xolu mu vraiment ma ngi souhaiter beaucoup de courage da yalla xamne fogg mo ne li yeb dina ko meuna wax sax da ko sega da doy na war ma ngi jali ñep ma ngi jali ma ngi senegal ma ngi jali senegal yeb legui la deg Ablaye Mactar di wax nan television france ñu koy tagge da lool yeb mi ngi may soulager mais metti na vraiment metti na da ma ngi len kay jali yeen ñep da wa ma ngi jéggal ngeen dal.